subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadirun go wax nak salasa ñetti yoon kon bo bëgg yàlla musal la ci dënn ak melxat fexel ba wax ñaan gi ñetti yoon loolu itam di mat naa jàpp bu baax a baax ndax melxat ak dënn lu ci nekk ab jaam mën na caa loroo mu ne nag su dee melxatee ka dënn da ngay wax ñaan gi ñetti yoon rek subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadirun talatan mooy yetti yoon nga koy wax kon bu dee melxati mbaa muy dënn rek waxal ñaan gi yetti yoon yàlla mën na la caa musal ba tey sax addis ba nee na bu ngeen déggee dënnu tudd leen yàlla kon soo déggee muy melxatee ko dënnu rek sayagoo tudd yàlla te baril ko yàlla mën na la caa musal yonent bi nee na woon bu ngeen déggee muy dënnu da ngeen daal tudd yàlla ndax ko tudd yàlla rek dënnu bi du la laal